góorgóorlu xam li ngay wax lu mu doon xamal lu Faatiha di firi xamal lu qul huwa allahu ahad di firi loo saggan xamal lan mooy subhaana rabbiyal azim xamal lan mooy subhaana rabbiyal aala góorgóorlu ni firi la luy taaya xamal lan mooy sami allahu liman hamida xamal lan mooy rabbana wa lakal hamd nañ ci góorgóorlu ci sa njaboot إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين نيجي سانتات سونو بروم mi ñi dajale ci jaamu yàlla gi nga xam ni yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam daana ci bégal xeet bi ne du daje mukk benn mbooloo ci benn jàkka ci jàkkay borom bi ñu fay jàngalante téere borom bi lu dul yàlla dana wàcce ci ñoom ak dal yiir leen ak i malaakaam yiir leen ak yërmandeem ay malaakaam ñëw wër leen mu leen di tudd ca malaaka ya nga xam ne ñoo kawe nekk fa moom yal na yàlla boole ci sunu jataay bi dana ci amit ñoo xam ne dox nañ jóge ci gox yu sori ngir fekk si ko lañ ca paas ak coono bañ ca def yépp dem ba ak dikk ba yal na yàlla def ko ci seen balance bi si penc kon insha allah ñi ngi fas yéene dal téere borom bi ci juróom-benneelu aaya suratul baqara di ci ànd yépp ak ñi nga xam ni ñoom ñuy déglu en direct ci salon xam sa diine bi ak fu ñu mën a nekk ci kaw suuf di dalalit ñi nga xam ne ñooy waa dégg diine ñi nga xam ne dañ koy def en différé ci seen site bi ñoom ñëpp yal na yàlla boole leen ci ñiy jottali kàddug yàlla ca ragal yàlla duñu ragal keneen ku dul moom kon insha allah ñu ànd ak docteur Abdullah Ali Basfar ci juróom-benneelu aaya ci suratul baqara إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سنبرمني إن الذين كفروا نيغا خمن دانيو ودي داي سواء عليهم دانا يمو كيب تي ñoom أأنذرتهم أم لم تنذرهم ci nga leen di waar wala nga leen di ñàkk waar la yu'minuun duñu gëm
xatama allahu ala qulubihim yàlla day mooy ki nga xam ne moom moo kaste ca seen xol ya wa ala sam'ihim ak ca seen dégg ga wa ala absaarihim gishawa mu nekk ca seen gis ya la nga xam ne mooy ak kiiraay wa lahum azabun azim te dana leen ñeel mbugal mu màgg wa min annaasi man yaquul da nga fekk ci nit ña kuy wax naan amanna billahi wa bil yawmil axir ñun dey gëm nañ yàlla gëm nañ bis bu mujj ba wa ma hum bi muminin waaye ñoom day nekk ñu di gëm yuxaadi'uuna allaha wallazina amanu dañuy jéem a nax yàlla ak ñi nga xam ne dañoo gëm wa ma yaxda'uuna illa anfusahum doonte ne naxuñu lu dul seen bopp wa ma yash'uruun doonte ne yëguñu loolu fi qulubihim marad ñoom seen xol feebar da caa nekk fa zaadahum allahu marada yàlla doli leen feebar wa lahum azabun alim dana leen ñeelin mbugal bu tar bima kaanu yakzibuun ca la nga xamee ni nekkoon nañ ko di ko wejj wa ida qiila lahum la tufsidu fi l ard buñ leen waxee ay waay yéen bu leen yàq ci kaw suuf qaalu innama nahnu muslixuun ñu ne déedéet ñun kay dañuy nekk aji yéwénal ala innahum humul mufsiduun waaye déedéet ñoom ñooy yàqkat yi walakin la yash'uruun waaye ñoom yëguñu loolu mbokk lii mooy sunu ñaareelu bind ci saar bu mag bi di suuratul baqara abdullah ibnu omar radiyallahu anhu bi mu demee ba mokkal suuratul baqara mokkal ga nekkul man koo tari waaye ba mu demee ba atte ya ca nekk yépp ñu leeralal ko ko dafa rey aw nag jaamoo ko yàlla subhanahu wa taala la ca nekkit ci ay jàngale bari na lool sunu boroom bopp saar bi da cay xaaj nit ñi ñetti xaaj bu jëkk ba lañ jàngoon alarba paase te mooy ñi gën ci nit ñi ñi ragal yàlla yal na yàlla boole ñi ci ñoom seeni màndarga mooy dañoo gëm kumpa dañuy taxawal julli dañuy joxe ca lañu am gëm téere yi yàlla wàcce allaaxira amuñu ci benn sikk loolu yàlla wax na ko ci juróomi aaya amma yéeféer yi nga xam ne dañoo weddi féttërlu sunu boroom mën a yonent bi nga waar leen ak nga ban leen a waar ñoo yem ndax yonent bi alayhi salaam da daan am léeg-léeg problème moom la yàlla tànn ngiree mu waar nit ñi musal leen ci sawara mu am lu ëpp ci ñoom féttërlu ndax moom moo amul pédagogie bu mu mën a wax ak ñoom ba sunu borom ne ko la'allaka baaxi'un nafsaka ala asarihim xaw nga rey sa bopp ci seen gannaaw sunu borom nag ne ko mbir mi demewul noonu gis nga yéeféer yi yem na ci ñoom nga waar leen ak nga bañ leen a waar ca mbokk mooy bañ yéeféer bi nga xam ne dafa gis dëgg ba pare teg ci tànkam kafara mooy muur na alkufaar cosaan ba mooy baykat yi nga xam ne dañuy ji muur la ñuy ji ka masali xaysin ajabal kuffaara nabaatu sunu borom mu ne yemoon a nga waar leen ak nga bañ leen a waar du ñu gëm maadaama xam nañ dëgg ba pare lank ko lan la leen yàlla faye mooy kaste seen xol te loolu mooy musiba bi gën a rëy buy dal doomu aadama ci kaw suuf moom la Muusa alayhi salaam ñaanaloon firawna yàlla firawna na nga atmis ala amwalihim wasjud ala qulubihim maasaleel alalam waaye dëgëralal xolam bu mu gëm mukk lu dul mu gis mbugal mu tar sunu borom yi nee na maa kaste seen xol ya ba ngëm du ci dégg du ci dugg moyen ya doomu aadama doon mën a am pour jub mooy dañ koy waar mu dégg waaraate ga daal di koy topp wala mu am bët seetlu
daa di gis yoonu dëgg jaar ci. tey lu bari ci tubaab yi kenn waaru leen ñoom ñoo dem gis seen gëstu bopp jënd seeni téere ba nekk jullit yu baax sunu borom yàlla nag nee na dama kaste seen voie yooyu ñu mënoon a xamee njub te mbugal buñ màgg da leen di ñeel ci loolu la borom bi di subhanahu wa taala di wax ne fa lamma zaahu azaaga allahu qulubahum bañ gisee yoonu dëgg jéng ko yàlla mu ne dama jéngal seen xol ya waaye maadaama yéeféer lañ yoo xam ne nëbbuwuñu seen mbir moom yomb naa leeral ci ñaari aaya la ko yàlla leeral léegi nag mu des ñi yiis ci nit ñi te mooy naafiq yi te ñoom seen mbir jafee xam yàlla dina indi fukki aaya ak ñett ngir xamle naafiq yooyu lan la yàlla jëkk a wax mooy am na ci nit ñi ñoo xam ne dañu naan ñun day gëm nañu waaye day gëmuñu loolu it mbokk képp koo dégg muy fëgg dënam naan man jullit piir laa moytu ko jullit piir jarul ngay wone sa bopp am déet mi ngi ëpp suñu mbokk intellectuel yi làkk tubaab non moi je suis un vrai musulman foo ko gis rek moytu ko un vrai musulman du wone boppam wala fi dañ naan nii laa mel jarul di wax jëfal rek boo jëfee nit ñi xam li nga mel yaay kan su ko defee kon mbokk ngëm yàlla du lu ñuy wax waaye ngëm yàlla dafay doon lu ñuy fas ci xol i'tiqaad bil qalb nga wax ko ci sa lammiñ feeñal ko ci la ngay jëfe anak ko bil lisaan waaye ñetteel ba mooy wala amalu bil jawaarih nga jëfe ko ci say cër mais man je suis un musulman mais non pratiquant yàlla dana ma baal loolu mbokk kooku du jullit suñu borom mënuñu ñu gëmuñu léegi nag dañuy nekk di jéem a nax yàlla ak jullit ñi ndax maadaama nee nañ jullit lañu loolu dana leen protéger looy l'islam dootul tegu seen kaw du ñu leen xeex ak ñoom di leen rey parce que nee nañ ay jullit lañu te it daan nax jullit ñi ci turu l'islam mën a takk seeni doom mën a jëflante ak ñoom loolu nag suñu borom mu ne seen bopp rek la ñuy nax waaye yëguñu te mbokk loolu it muy wane ne li gën a nekk ci musiba bokk na ci loolu te mooy jàpp ne yaa ngi naxaate fekk sa bopp ngay nax suñu borom mu ne wala yaxiqul makru sayyi'u illa bi ahli amul kenn kuy fexe lu bon lu dul sa bopp lay këpp même bu dee wàllu diine passé na kii nga xam ne jullit la nax nga ko lekk alalam nax nga ko dugal ko ci ay musiba sunu borom mu ne sa bopp rek nga nax ndax conséquence ba cay juddoo la nga cay gàdd moo ëpp borom bi yàlla ne naafiq yooyu seen xol ya feebar da caa nekk yàlla subhanahu wa taala dolli leen feebar te mooy sikk sàkka ba nga xam ne ca la ñu nekke gannaaw ba ñu gëmee ba pare borom bi subhanahu wa taala mu ne zalika bi annahum amanu summa kafaru fa tubi'a ala qulubihim fa hum la yafqahun ñoom dañoo gëmoon ay intérêt àdduna tax ñu weddi yàlla mu ne ma kaste seen xol ya ba ñoom ñu nekk ñoo xame ne nii mbugal mu tar na leen ñeen su ko defee mbokk feebar boobu bokk ñu lu ci sunu borom tudd mu ne la ñu nekkoon di ko fen yonent bi alayhi salaam nee ne màndarga naafiq ñeent la bokk na ci loolu heure buy wax day fen mooy bakkaar bi gën a bon bu lislaam gën a bañ heureusement alhamdulilah tey boo demoon même dëkk yi ëpp puissance ci àdduna bi lu mel ne États-Unis dañ naan la fen lañ gën a bañ lépp ndax nit ki bu mënee fen rek mboole musiba mën na ko def looloo tax ba yow jullit même bu dee ne yaa ngi doon jullit buy jullee ko woor gëm nga yàlla ca bàyyeegoo fen mandarga naafiq mi ngi ci yow moom la ñuy wax nifaaqul amali mandarga ci ay jëf bàyyeegoo wor mandarga naafiq mi ngi ci yow bàyyeewoo faussé rendez-vous mandarga naafiq mi ngi ci yow heure booy dagg sante fajara daa di gën a topp mandarga naafiq mi ngi ci yow sunu borom yàlla nag ne mbugal mu tar dana leen ñeel ci loolu
bu dee daje nañu ak jullit yu xam seen diine du dund seen diine ne leen ay waay yéen bu leen yàq ci kaw suuf gaa yi ndax xam ngeen lu yàq suuf mooy def bakkaar ci kaw suuf sunu borom mun a zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas la nga xamee ni nit ñi ñoo ngi koy jëf loolu moo indi bépp musiba ci am bu am ci kaw suuf géej gi tar na sedd baa ngay rey nit ñi ngelaw laa ngay faagaagal dëkk ya wallahi bul sikk sàkk lépp bakkaaru nit ñi ñoo ko indi xiif am na guerre am na bakkaaru nit ñi ñoo ko indi bima kasabat aydi nnaas sun borom mu ne li yuziqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un mu ne may indi catastrophe bu nit ñi saxee ci bakkaar ngir nit ñi dellu gannaaw waaye li ëpp ci doomu aadama yi xelu mbaam lañu yor comme na ko yonent bi alayhi salaam waxe mbaam buñ ko yeewee du tax mu xam lu tax ñu yeewu ko buñ ko yeewee du tax mu xam lu tax ñu yeewi ko borom boobu nag subhanahu wa taala ni kon buñ leen waxee bu leen yàq ci kaw suuf ñu ne ñun dañuy defar ndax lii ñuy def loolu mooy baax fexe ba amul ñëpp jàmm fexe ba jaxasoo ñëpp waaye diine di parparloo loolee ak yàq lay def lii ñuy def moom mooy lu baax sunu borom mu ne déedéet ñoom rek ñuy yàqkat yi te boo xoolee sunu borom ni mu waxee ne innama nahnu muslihun ñun ay defkatu lu baax lañu waxuñu innama nahnul muslihun ci yow mi jàng tuuti naxwu te bu doon loolu dañ naan ñun rek ñoo ñu baax waaye gis nga yàlla moom bi mu leen di tontu dafa indi ala jëkkëlee na jàddi indi inna muy feddali innahum mu leen di leeral mu ne nag al mufsidun ñoom ñooy yàqkat yi te bokk na mbokk ñi gën a bon ci kaw suuf bu ñu la ko laajee bul wax yéeféer yi de neel mooy naafiq yi naafiq yi nekk ci biir lislaam ñoo gën a bon ci biir lislaam yonent bi alayhi salaam daana wax sama xeet bi ragaluma leen ay noonu yu jóge ci biti waaye maa ngi gën a ragal ñoo xam ne ci biir lañ nekk yor suñu der di lakk suñuy lakk mu ne loolu laa gën a ragal gis ngeen ñooñu en général ñooy xooti lislaam ñoo jaay jullit ñi ñoo yàq deru lislaam ñoom ñooy yàqkat yi doonte ne ni xamuñu te mbokk da ngay gis tey ji ñi ngi toog ak léegi ay mbokk yoo xam ne ñi ngi dund Europe yal na yàlla sàmmal ñu seen dina sàmmal leen ko waaye dañ lay wax ne ñoom ña fa nekk kës néew di góorgóorlu ci wàllu diine ña leen di gën a sonal mooy seen mbokk jullit yi gën leen ne gëm yàlla da ngeen a ëppal da ngeen a nangam da ngeen a nangam benn soxna mi ngi ma ciy wax lu doy waar barki démb rek soxna saa ngi tudd Jaaro Jóob mi ngi Italie yal na yàlla sàmm ñu sàmm ko yàlla dafa def muy déglu ay waxtaan ba yàlla leeral boppam mu xam ni jigéen a jullit dafa war a muuru nee na naka mu muuru daa di génn dajeeg seen benn dëkkandoo tubaab moo ko may jaaralu la xiw ci nii ngay dugg dem ci ñi di voilé nii mu ne ko waaw mu ne ko yow ni nga rafete woon ku la gis ñëpp kontaan mu ne ko waa bakkaar boobu ngeen doon am ngir man lu ngeen ci am yàlla dama koy bindal loolu tax mu muuru mu ne ko non non li nga def mooy bakkaar parce que yaa ngi xam ne nit ñi bànneexu sa yaram li nga def mooy bakkaar gis ngeen kon li yàlla subhanahu wa taala wax ni ñoom bu ñu gisee nit ñi def lu baax ñu ne yéen a yàqkat amaa ñoom la ñu nekk ñu ne loolu mooy lu baax waaye sunu borom mu ni la yashurun te loolu mbokk mi ngi noonu mooy naafiq bi nga xam ne yaay critiqué mbokk julit mi ngi noonu xamuñu la ñuy def baaxul léegi wallaay ci am na ñenn waa jàkka ju ko fekkee mag mu jegee 80 ans yaakaar naa sax imam la moom ma nga wat sikkim bi ba mu set wecc ma ñëw mu ne ma Saar mu ne ma ca mu ne càmm la Saar mu ne am yow Saar ak sikkim bii nga bàyyi nii nangam loolu mbokk da ngay gis ne moom xamul sax ne loolu mu wax lu mu doon ca loolu mbokk dañuy gis ne waxuñu ne naafiq la abadan waaye dañuy gis ne lu bari ci jullit ñi tamit dañuy critiquer diine te fekk la ñu nekk mooy baaxul waaye malheureusement xamuñu looloo tax la gën a rëy lu jullit di war a taxawee mooy jàng diineem ba mu leer ci boppam am déet ndax ñaar ñoo am saay bi xam diine di ko critiquer ak waa ji réere diine di ko critiquer te ñoom ñaar ñëpp benn baaxu ci yal na yàlla musal ñu ci loolu
إذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس buñ leen waxee waay kaay leen gëm comme ni nit ñi gëmee qaalu anu'minu kama amana sufaha ñu ne andax ñun dañ gëm comme ni dof yi gëmee ala innahum hum sufaha sun borom mu ne déedéet ñoom kay ñooy dof yi walakin la ya'lamun waaye xamuñu ne dañoo dof wa ida laqu alladina amanu bu ñu dajeeg ña gëm qaalu amanna ñu ne ñun kat gëm nañu wa ida xalaw ila shayatinihim bu ñu wéetee ci seen seytaane ya qaalu inna ma'akum ñu ne ñun ñoo yéen a ànd innama nahnu mustahzi'un ñun daal ñii dañ leen di sabootee ko yëjji rek allahu yastahzi'u bihim sunu borom yàlla day mu ne moom it mi ngi leen di yëjji di leen saboote wa yamudduhum mi ngi leen di dooleel fi tughyanihim ci seen beew ga ya'mahun ñuy dengi rek ulaika alladhina ishtaraw dalalata bil huda ñii ñooy ñi jënd réer ca njub ga ñu yoroon fama rabihat tijaratuhum seen commerce ba de amul benn bénéfice wa ma kaanu muhtadin te nekk ñu woon di aju jub mbokk naafiq yooyu boo xamee ne nii daje nañoo jullit ñu baax ñi ñu leen ay yéen ay jullit ngeen tey ngeen a gëm ñi nit ñi gëmi nit ñooñu mooy ñan mooy sahabatul kiram mbokk sahabatul kiram nuñ gëmi mooy qaalu sami'na wa ata'na am déet dégg nañ li yàlla santaane def nañ ko ñu ne non mais yéen da ngeen war a jëfandikoo seen xel su ko defee da ngay gis ñooñu jàpp ne seen xel la ñuy jiital diine du loo ci gis rek ne da nga koy jël muuraay pour ñoom non au 21e siècle nan la nit ki xale bu jigéen naan day muuru comme 7e siècle ku sàcc ñu dagg sa loxo non loolu nan la mën a nekkee waa ji njaaloo fi rek njaaloo mooy lan loolu jar na ñu rey ko déedéet loolu nu mu mën a nekkee loolu kon moom la tubaab yi tudde lan intégriste extrémisme fanatisme mooy ñi nga xam ne duñ jëfandikoo seen xel dañuy topp texte yi ndax dañuy gëm comme ni daf yi di gëmi mbokk daf yooyu mooy sahabatul kiram nga la waay ku bëgg sa ngëm baax gëmal lañ gëmoon yàlla leen ko seydeel ci alquran de aminu kama amana nas képp kuy dund diine da nga koy dëppaleeg na ko sahaaba yi dunde sunu borom sahaaba yooyu ñoo gëmoon yàlla ko yonentam topp ko jël seeni xel teg ko ci gannaaw la yàlla ak yonent bi bëgg amma lu bari ci ñi si tey seen xel mooy ilimaanu la yàlla ak yonent bi bëgg lépp loo xam ne ni ñëw na ci ñoom neexul seen xel seen yoon nekkatul ci loolu ndax dañuy gëm comme ñu def yi di gëmee sunu borom mu ñu déedéet ñoom ñooy dof yi waaye xamuñu ne dañoo dof ca gaa yi wala fi dañ naan dof juróom-ñeent façon la duma dof nag mooy fukkeel ba waaye ana kan mooy ki gën a dof ki jàpp ne moom diine da koy féetal gannaaw jël adduna jiital adduna bu gàtt bi nga xam ne balaa ëllëg si bira ñu daldi lay lëmës ba nga jekk daldi lay delloo sa boroom ca loolu même bu doon téeméeri at la sax jarul jënd àllaaxira bu dul jeex
te bu neexee yàlla fu nekk mën na la ko faa jëlee léegi ci takkusaan lañ fi jële benn jeune boo xam ne bu amee 40 ans ca la yem Italie lu dund ñëw na ci morgue bi lañ ko génnee jullee ko jëmbal ko boromam yàlla jéggal ko yërëm ko waaye loolu ay misaal la yuy wane ne adduna bii ngay dund président milliardaire loo mën a def fu nekk rek mën na fa jeexe ak moyen boo mën a am fu ne mën na fa jeexe kon ndax loolu dañ ko jënd àllaaxira gaa yi ma toogaloon léegi kenn ngi ciy nettali benn dëj bu mu demoon boo xam ne waa ji bàyyi na juróom-ñeenti kër chaque année day dem Europe def bilan général pour bañ a dee xam ngeen patron yu mag yi loolu la ñuy def bilan général yàlla def mu dem def bilan général ñu ne ko yekkat am na feebar bu nekk sa biir bii léegi nag mën nga def ay entraînement xëy na sax ba mu deñ mais nag mën nañ la ko opérer mu deñ mais mu ne nañ ko opérer fañ ko doon opérer jugul fa la dee gis ngeen loolu kon mbokk la sunu borom dox naan dee gi ngeen di daw mi ngi daje ak yéen muy wane ne kon yow jaam bi nga xam ne nag yaay jëfal adduna fàtte àllaaxira ku la gën a def kenn xamu ko da ngaa dof moo tax sunu borom ne ñoom ñooy dof yi waaye xamuñu amma julit bi nga xam ne mooy nit te gaa yi julit rek kay nit ci kaw suuf xam leen ne julit dong mooy nit ci kaw suuf képp koy dund ci kaw suuf ci xamoo lan moo la indi ci kaw suuf yow ca dof ya nga bokk te léegi yàlla leeralal ñu ko balaa dar su ba jeex sunu borom yàlla kon mu ne heure bu ñu dajee ña nga xam ne dañoo gëm ñun ay julit lañu li ngeen nekk muy dëgg ñun koy xam nañ nangam amma buñ demee seen shayatina ya ca mooy képp kuy woote ci yoonu réer seytaane ga am na ci ay jinne yoo xam ne gisuñu leen am na ci ay nit mooy franc-maçon ya ak saay-saay sa nga xam ne ñuy détourné doomu julit ñi di leen dugal ci la nga xam ne mooy ak kéefër sunu borom mu ne buñ demee ci ñoom ne leen waaye dañ leen di yijji rek xam nga il faut nga rek léeg-léeg nga dem juma léeg-léeg nga dem kii waaye non yii gëmuñu ko gis ngeen loolu mi ngi noonu innamaa nahnu mustahzi'uun waaye mbokk yi loolu yàlla tudd muy saboote yëjji bokk na bakkaar bu garaaw boo xam ne dana feeñ suñ télévision yi ay jullit doomi jullit yu sanko yuy jël aayay alquran jël diine yàlla bi di ci théâtre di ci maye loolee mbokk musiba mënul paase lool sunu borom mu ne abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un ndax bu ngeen bëggee dem bay saboote bay reetaan aayay yàlla yi ngeen di jël ak la nga xam ne mooy yenente bi te bu doon yem na ci ñoom du problème waaye képp ku leen di seetaan kontaan ci yàgg ñoom a yem li nga noonu ku leen di seetaan kontaan ci yàgg ñoom a yem dañ doon saboote rek mais li ngi noonu borom bi nag subhanahu wa taala ni mi ngi leen di saboote di leen dolli ci seen beew gi xam nga gars yi yàlla nu muy sabootee ab saay-saay nafiq mooy lu mu yuutu rek yàlla jox ko lu mu bëgg yàlla dolli ko may koy doom may koy alal may ko wir gi yaram muy tëb di bonde fekk la ko yàlla di waajal mooy sawara da ngay fekk suñ càmm yow xarum tawa biiram di raay rek fu mu jëlee ngooñ jox ko di sangaka toppatoo dana waaye kii mu bëgg xar mi waay dégg nga fekk ne xar moomu ñu naan daf koo bëgg la chaque ne ñaar dong la ci bëgg imma bis mu jaay ko def ci poosam wala mu moog njabootam ñu reere ko am déet kon nit mi ngi noonu sunu borom yàlla képp koo gis mu nekk ci caay-caay ay xéewalam di yokk soo ko mënee yërëm ko borom bi mu ne yamudduhum da leen di dolli ci seen beew googee ya'mahuun du ñu xam fu ñu jëm ca mbokk mooy tubaab yi tey ak ñeneen di roy ci jullit ñi maa ngi jublu ci tubaab yi mooy yéeféer yi am na tubaab yu gën téeméeri jullit waaye yéeféer yi laa ci jublu da ngay gis koo xam ne day jóg commencé na ci njaaloo ba mujj mu ne li daal neexul daal di dem ci ngóor jigéen li daal neexul dem ci pédophilie li daal neexul daal di changer boppam lu ne fu ne ñu fay jéem a wuti bànneex te moo ko bànneex nekkul ci lu dul déggu ak sa borom am déet ala bi zikrillahi tatma'innul qulub sa borom rek nga mën a jubal am dal waaye bu dul looloo maa ngi lay seedal ci yàlla ne soo kër-këree ne nan il faut ma ne président da ngay kër dem ba nekk président boo demee doo fa fekk bànneex am déet damay am milliard su ma amee milliard dinaa am bànneex déedéet da nga kër ba amee milliard doo am bànneex danaa kër ba adduna yépp nga tudd sama tur ca doo am bànneex
bànneex fi nga ko mën a amee rek mooy allazina amanu wa lam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun ñi gëm ca amuñu luñ ca dolli ci bokkaale ñii rek ñoo am jàmm te ñii rek ñooy ñi nga xam ne nii ñooy ñu jub borom bi nag subhanahu wa taala ne ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo jël ak njub jënde ko ak réer seen commerce day perte na amul benn bénéfice ca loolu mbokk mooy bépp doomu aadama bu ngëm nekkul ci moom la borom bi di wax ne wal asri innal insana la fi xusr maa ngi giñ ci jamono doomu aadama yëpp perte nañu ak lu ñu mën a am ci kaw suuf perte nañu lu dul ña nga xam ne dañoo gëm cay def lu baax di dénkante muñ ñooñu rek ak dénkante lu baax ñii rek ñoo mucc ca perte googee sunu borom yàlla it mu ne nekk ñoon di aju jóg lii mbokk da ngay gis ci mandarga yu ñu yàlla y wax ci naafiq yi doonte ne jeexagul ba tey mi ngi noonu مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير سبحانه جل وعلا من مثلهم مثال نافقي دي كمثل الذي استوقد نارا من الواجو خمني daa taal aw sawara falamma adaat ma xawla ba mu demee ba sawara ba leeral la ko wër lépp zahaba allahu bi nuurihim yàlla deme yóbbu seen leer ga wa tarakuhum fi zulumatin la yubsiruun mu bàyyi leen ca lëndëm ya duñu nekk di gis summun ñiy aji ñoo xame ne nii ay tëx lañu bukmun doon ñoo xam ne dañoo lu duñu mën a wax umyun doon ay gumba fahum la yarji'un ba ñoom duñu mën a dellu aw ka sayyibin min as-sama wala boog mel na taw bu bawoo ca kaw asamaan fiihi zulumaatun wa ra'd nekk na ci ay lëndëm ak i dënu wa barqun ak i melax yaj'aluuna asaabi'ahum fi aazaanihim ña ngay def seen baaraamee ci seen biir nopp ya min as-sawaa'iq ngir alkaange dënu ga nga xam ne mooy wàcc xazaral mawt ngir di moytu ak dee wallahu muhiitum bil kaafiriin doonte ne yàlla mi ngi pekk ñel yéeféer yi yakaadul barqu yaxtafu absaaruhum xaw na sax melax ga di këf la nga xam ne mooy seen gis ya kullama adaa lahum mashaw fiihi heure bu leen leeralee ñu dox ca leer googee wa ida azlama alayhim qaamu heure bu lëndëmee ci ñoom ñu taxaw walaw shaa allahu la zahaba bi sam'ihim wa absaarihim su neexoon yàlla mu demee la nga xam ne mooy seen dégg ga ak seen gis ya inna allaha ala kulli shay'in qadir sa borom yàlla am na kàttan ci lépp mbokk naafiq yi sunu borom yàlla comme jafe na xam ci nit ñi mu lay wax seeni misaal nee na naafiq yi maadaama dañoo gëmoon
wëlbatiku daal di weddi jënde ko àdduna zalika bi annahum amanu thumma kafaru sunu borom mu ne seen misaal dafa mel ni gaa yi nekkoon ci àll bu lëndëm këriis xamuñu fu ñuy jaar ñu daal di am ko taal ci ñoom ab taal mu leeral nañ ñi la nga xam ne mooy fi ñu nekk sunu borom yàlla bette leen ci taw wala ngelaw fay taal ba ñu dellu ci lëndëm ga loolu mooy la nga xamee ne mooy màndarga naafiq moom la borom bi di wax naan inna alladina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zaadu kufran mooy ñi nga xam ne dañoo gëm weddi sax ci ak kéeféer borom bi subhanahu wa taala ne ñooñu de yàlla moo leen bàyyi ci lëndëm ga ñu doon ñoo xam ne mënuñoo wax mënuñoo dégg mënuñoo gis gaa yi ku mel nii ndax dana mën a génn ci lëndëm googu ku nekk ci biir lëndëm ku lay woo doo ko mën a dégg ndax bu doon dañuy dégg kenn la wax jaaral sa ndeyjoor nga jàll am déet waaye déggul gisul fi muy jaar ca mënul wax fan lay jaar ndax mënta wax ku mel noonu fi muy génn ci lëndëm nga abadan looloo tax naafiq bi xam ngëm yàlla ba pare jënd ko intérêt àdduna ba yàlla kaste xolam si fi ñu loolu lay dee yàlla na yàlla musul ñu ci loolu sunu borom yàlla nag ne wala boog taw boo xam ne dafa jóge asamaan ci jamonoy guddi ndax li muy waxee naan heure bu leen leeralee mi ngi taw bu ko defee taw bi mi ngi ànd ak ay dënu taw bi mi ngi ànd ak lëndëm dënu yi foor ci ñoom ba ñuy saañ seen nopp yi bu melexee ñu am fu ñu jaar bu lëndëmee ñu taxawaat te loolu mooy naafiq yi naafiq mooy ki nga xam ne dégg na kàddug yàlla gëmu ko na am waaye mi ngi sikk sàkk ci xolam léegi la mu dégg koy jàngal xuraan wax ni yàlla tëkkoo yéefar naafiq yi mu tiit mi ngi noonu du ko bëgg a dégg bu fa jógee dellu ci kéefar ak naafiqam loolu yàlla di wax naan dañu jël seen baaraam yi sañ seen nopp yi heure bu ñu nekkee ci biir jullit ñiy wax islam di wax nangam léeg-léeg ñu xaw a mel ne am nañu akum njub waaye fan teqalikoo jullit ñi fa la ñuy delloo seen kéefar yi kullama adaa lahum mashaw fihi wa iza azlama alayhim qaamu ñu taxaw sunu borom yàlla nag mu ne su ma neexee kaste seeni xol kaste seeni bët kaste seeni nopp te loolu yàlla def na ko lenn ci ay naafiq doonte ne am na ñenn ñoo xam ne yàlla baaxe ne ci ay naafiq yoo xam ne ni mujj na leen a tuubal lu tax mooy yàlla am na kàttan ci lépp ca loolu itamit mbokk ñu gis li yàlla wax ne walaw shaa allahu la zahaba bi sam'ihim wa absarihim loolu it xamal ne ñépp la ko yàlla boole ku neex yàlla mu jël say bët ndax moo la ko may wala jël sa nopp ndax moo la ko may loolu tax yonent bi alayhi salaam bokkoon na ci ñaan yam doon ñaan yàlla wa matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana yàlla nag ñu may ñuy mën a gis di mën a dégg di mënal sunu bopp kattan fii yaa ngi ñuy dundal yàlla na yàlla subhanahu wa taala defal ñu ko borom boobu subhanahu wa taala nag ne moom mooy am kattan ci lépp loo xam ne nii mën am na su ko defee itamit jullit noonu lay ragale boroomam xam ne yàlla ku ko neex gëmloo ko donte ne ku ko neex it weddiloo ko moo tax bokk na ñaan yi gën a màgg yi jullit di ñaan boroomam fu mën a toll rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma yàlla boo wëlbatiku seen xol suñu xol gannaaw ba ñu jubale ca nga may ñu yërmaande soo demoon ci borom xam-xam yu jëkk ya nga laaj leen lan ngeen gën a ragal luñ lay wax mooy mujj gu ñaaw mooy lan dem fii camion dër la ci tali bi déedéet xam nga lii mujj gu ñaaw dee yàlla kéeféer yàlla na yàlla musul ci te yàlla am na kattan ci lépp moo tax jullit du naagu tànk jëlul tànkam bi teg ci biir aljanna yàlla na yàlla defal ñu ko يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء
من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين سنبرم جل وعلا مني يا أيها الناس اعبدوا ربكم أي نني جامل سنبرم الذي خلقكم والذين من قبلكم مولن بند مو بند ñeleen fi jiitu woon la'allakum tattaqun ngeen xam loolu ngir ngeen ragal yàlla الذي جعل لكم الأرض فراشا moom mi leen defal suuf muy laytaay wa samaa binaa mu defal leen suuf muy la nga xam ne mooy tabax bu leen tiim asamaan wa samaa mu def asamaan binaan di lum leen tabaxal tiim leen wa anzala min as-samaa'i maa mu wàcce ca kaw asamaan ndox fa axraja bihi min as-samaraati rizqan lakum mu daal di leen di génneel ci ndox moomu ay meññeent mu nekk wërsëg ñeel leen fala taj'alu lillahi andaada waay bu leen wutali yàlla ñu ngeen koy dendaleel wa antum taalamuun te xam ngeen ne yàlla amul morom buñ koy dendaleel wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina su ngeen amee sikki sàkk ci li ñu wàcce ci sunu jaam bi muy alquran ji faatu bi suratin min misli indi leen benn saar rek bu mel ne bu bokk ci alquran wad'u shuhadaakum min dunillah dem leen ngeen wooyi képp ku leen mën a seedal dimbali leen gannaaw yàlla in kuntum sadiqin nem nekk ngeen aju dëggu fa in lam taf'alu wa lam taf'alu bu ngeen ko deful nag ca du ngeen ko def mukk fattaqu naar allati waquduha an-naas wal hijaara waaye na ngeen ragal sawara bi nga xam ne la koy taal mooy ay nit ak i xeer uiddat lil kaafiriin sunu borom mu ne mi ngi ko waajal ñel yéeféer yi bokk sunu borom jàng nañu sànq mu ne yéeféer yeeg naafiq yi suñ gisee jullit ñi nangul yàlla à 100% dañ naan ñii dañoo dof waaye sunu borom mu ne ñooy dof sunu borom mu ne yéen nit ñi kaay leen jaamu seen borom rabbukum bokk ak rabbu comme nañ ko jànge woon àllar ba passé mooy almalik almudabbir alxaaliq mooy ki bind mooy ki moom mooy ki taxaw gaa yi sunu borom mu ne nañ ko jaamu lu tax nee na mu ñi bind xoolal ki nga xam ne mbokk moo la bind jële la ci toq maniyu jaarale la sa biiru yaay juróom-ñeenti weer cëppeel la ci kaw suuf di la yokk di la yokk di la yokk ba nga toll ne sa baay amul benn cër boo mën a làmb sa bopp bi ba sa suufu tànk ne keneen def na ko ci kudul yàlla ndax loolu am na gaa yi dàqoon a bokkaale ci ñuy bokkaale kenn musu yëkk ne sama loxo bi xërëm sàng moom ma ko jox wala yonente sàng wala malaaka sàng kon yàlla moo ne bind lépp loolu muy benn yàlla moo leen bind waaye ñi leen jiiti woon it yàlla moo leen bind loolu ma xamal leen ko ngir ngeen ragal yàlla kon yow mi xam ne mboolem xéewal yi nekk ci yow yàllaa ko ci def war ngaa ragal yàlla beneen bi mooy ñi la jiitu woon anañu ñoom di ñoom ñëpp dem nañu est-ce que la leen fi yóbbu dana la fi bàyyi abadan kon yow it yaa ngi dem ca foo jëm yaa ngi dellu ci sa borom lii boo ciy bàyyi xel borom bi nee na kon da ngeen mu mën a ragal yàlla ndax daa yem ci bind ñu rek léegi nag bàyyi ñun ñooy débrouiller suñu bopp mu ne déedéet maa leen tàllalal suuf bi ngeen nekk gaa yi suuf ko kan moo ko moom kan moo ko organisé daa di ñu koy nooyalal su ko neexoon lépp mu def ko bloc de plomb wala bloc de inox boo xam ne kenn du ci mën a samp dara am déet
waaye mu noyalal ñu ko ñu mën a tabax suñuy kër mën a bay suñuy tool mën a génn suñuy lépp mu doon loo xam ne luy dal la ca jamono ji ñuy dund rawatina biñ demee ba xam ne suuf mi ngi daw ak ñun plus de 100 000 km/h di def triple rotation waaye ñi ngi ci dal comme ni ñu dalee ci biir jàkk ji yéeguñu ko sax ko kat moo def loolu muy yàlla suñu borom yàlla mu ne moo jël asamaan tabaxal ñu ko lañ jublu ci tabax mooy moo ko yëkkate ba daanuwut ñaata milliards de milliards ci ay biddiw ci ay façon planète yépp mi ngi suñu kaw yàlla won ñu ko mu rafet lool taaru lool loolu yàlla ko def ñaareel bi mu jële ci asamaan ndox arab lu ko féete kaw rek asamaan la koy tudde donte ne ndox mi jógewul ci asamaan bi fa biddiw yi nekk waaye évaporation muy am mu dem fu soriwul dara yàlla génne ko mu nekk ab taw muy xéewal gu rëy gars yi nañu imaginer bu doon tene ne la nga xamee ne mooy ndox mi ñuy jëfandikoo ci tool yi ak dund gi yépp ci suuf la doon génne di baw di baawaan di alimenter dëkk yi ndax kon doomu aadama dana mën a dugg ci kaw suuf déedéet mais xoolal sunu borom ni muy indee taw bi yóbbu ko ba ci kaw mu organiser ko jël benn xiin yebal parcelle mu arrosé parcelle mu jël beneen yóbbu Tëngéej jël beneen yóbbu Mbaaw jël beneen yóbbu Kaolack ila axiri ñépp yàlla subhanahu wa taala tawal leen ci xiiwalam jalla wa ala ndox moomu sunu borom mu ne ma génn ci bépp façon gàncax ana kan moo créé ceeb ku créé dugub ku créé mboq kan moo créé fruits yi ñuy lekk kooku lépp la chaque yéefir bi gën a rëy ak kéefir boo ko laajoon man xalaqahum danaan yàlla man xalaqa samawati wal ard danaan yàlla sunu borom yàlla moomu mu ne kon waa jële fexe leen ba yàlla moomu bu leen ko wutal ndend comme xam ngeen moom dong muy bind moom dong muy wërsëgal lu tax ñu koy wutal moroom am na musiba bu bon bu fi amoon ci at yi ci gannaaw nga dégg ñoo xam ne bu ñu lay ñaanal dañ naan la yàlla na la yàlla ak suñ diw defal nangam yaa ngeen dégg loolu de léegi nag dépassé nañ yàlla gi dañ naan rek yàlla na la suñ diw defal nangam yàlla na la suñ bi nangam yàlla na la suñ bi nangam yàlla na la suñ bi nangam waaye gaa yi nañuy fekk koo xam ne nii yàlla subhanahu wa taala tey jii daf ko defoon ba muy juddu indiwul la nga xam ne mooy ay bët ñu ne na ko suñ bi delloo bët yi wala indiwul ay loxo na ko suñ bi delloo loxo yi yàlla mi nga xam ne moom dong moo bind moom dong moo wërsëgal ndax war nañoo boole keneen ak moom abadan laa taj'alu lillahi andaada ndax yàlla mooy xaaliqu kulli shay te mooy yor wërsëgu kum mën a doon loolu kon di benn bokk na li gën a rëy lu yonent yi amoon ak seeni xeet mooy yàlla kenn la ñaareel bi alquran ji nga xam ne sunu borom dane moo ko wax jox ko bi yonentam yéefar yi di weddi ko sunu borom ne leen loolu koy yomb na muhammad seen biir la juddoo ci la yaroo muhammad sallallahu alayhi wa sallam làmmiñu arab la lakk alquran ji mi wax ne ngeen moo ko wax bal iftaraahu moom moo ko sos ci yéen poésie lañu leen xamee xam ngeen arab yi bokk na buñ daan aj Makka seen aju kéeféer aj ga la ko daan jeexal mooy buñ dajee ca Muna dëkk bu ne day indi ay woykatam ku nekk woy ay woy bu ko defee ñu tànn woy yi ca gën a neex daal di koy wékk ca Kaaba ga bu déwénee bu amee ñu foll ñooñu ñu dindi wékk ña ca des looloo tax islam bi mu ñëwee tuubal ko ñu jël aaye alxuraan yooyu def ko ci Kaaba gi kon bu dee woy ak wax rek arab ñoo ci man keneen ko dul ñoom suñu borom da koy yomb na fexe leen waxuma indi alquran wala indi fukki saar waaye indi leen benn saar rek na am kenn ko mën a indi benn saar bu ñuy mën a méngale ak alquran ca mbokk loolu amul alquran mooy loo xam ne nii ci yàlla la jóge day dugg ci biir xol même boo ko déggul am déet même boo ko déggul day dugg ci biir xol yàlla nosé na ko sur le plan scientifique ba tey scientifique yi nga xam ne ñoo ko gëstu dëppoo nañ ne mënul jóge lu dul ci yàlla jalla wa ala amul benn juyoo su ko defee suñu borom bi mu naan def leen ko dane ca du ngeen ko def abadan du ngeen ko def léegi nag comme xam ngeen ne mënu leen indi alquran kon kay alquran ci yàlla lu jóge kon nañu fexe ba jëfeli alquran di defee su ngeen deful nag ngallaawaay moytu leen sawara boo xam ne la koy alimenté mooy ay nit ak i xeer te xam ngeen lu bari ci waa Makka ñaan jaamu ay xeer ñoom ñooy ànd ak seen xërëm ñu tabb biir sawara boobu suñu borom mu ne man ka waajal ñeel yéeféer yi
loolu julit moom ngay gëm sawara yàlla defar na ko mi ngi ca kawi asamaan yi juróom-ñaar ca kawam fa la yàlla denc sawara yowmal qiyaama la yàlla wax malaaka yi dem leen ngeen jëli ko wa ji a yowma isin bi jahannam sawara boobu nag sunu borom mu ne maa ngi ko waajal ngir yéefiri ñëpp ne la sa xaalidina fiha waaye dana am julit yu fa jaar yàlla musul ñu ci sunu borom mu ne innaha saat mustaqaran wa muqaama aka bon ña nga xam ne dañu fay sax ba faw ak ña fay jaar te dana am julit ñoo xam ne njaaloo gu bon gañ deeyaale góor jigéen gañ deeyaale lekk riba gañ deeyaale te yàlla baalulu leen ko yàlla da nga leen tàbbal sawara la ko soob 3 jours 3 mois 3 ans 100 ans la ko soob ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na am na ñoo xam ne bu leen malaaka yi di jële sawara dana lekk seen yaram yépp ba mu des place yi ñu doon sujuute ak neexoon kon waaw waa ji bokkuloon ci yorul sujud moom fu mu jëm bu dee malaaka yi dañuy dem di xool ndax place yi ñu doon sujuute sawara du ko lekk te yow bokkoo ci ñuy daan sujud ndax daañu la génne kon lu la mën a waay mën a wax ba teqale la julli dal la waay da lay nax kuy ànd ak yow na ànd ak yow ci julli kuy teqalikoog yow ne teqalikoog bàyyi la ak sa julli waaye bu la kenn mën a nax jox la lu mën a remplacer julli wallahi amut yàlla musal ñu ci sawara yàlla waajal na àjjana yàlla na ko def sunu wàccuwaay yàlla boole ñu ci ñi gëm ay ayam te topp ko wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad